asalaamaaleykum chers téléspectateurs maa ngi leen di ziar ba yéen a ngi am jàmm en tout cas man maa ngi cool maa ngi si jàmm bu baax a baax te di leen koy ñaanal yéen ñëpp di leen fàtte ne yéen a ngi seen canal Stop la seen kii bu raconte des histoires. tey nag sujet bi day renversé wu directement si sport plus particulièrement si football comme ni leen ko baaxoo defe ne mais vidéo tey bi day porté wu si lu international bi di Kalidou Koulibaly. bu ñu waxee Kalidou Koulibaly nag xam nañ ko ci fulla ak fayda ak jom bi muy incarné à travers métier di football. et aussi mu bokk ci joueurs yi nga xam ne population sénégalaise dañ koy ndamoo ci monde bi yëpp. tey kooku li leen bëgg a xamal mooy kan nu mu def ba réaliser li muy réaliser tey avant ñu yàgg ci introduction bi maa ngi lay souhaiter nga abonné et like vidéo bi. Kalidou Koulibaly mi ngi juddu le 20 juin 1991 maanaam ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk yu tegal benn ci dëkk bi ñuy wax Saint-Dié-des-Vosges di ab ville bu nekk plus particulièrement ca France. mën naa ne Kalidou Koulibaly bi muy gën a nekk xale dafa bëggoon loolu li métier mi di football. da daan passé temps bu bari ci CRD bu Saint-Dié mais plutôt ci atum 2004. ci la Kalidou Koulibaly intégré ci centre formation bu FC Metz. mën naa ne yàggul ci formation bi mu doon def fële sa FC Metz mu delluwaat ci dëkkam bi di Saint-Dié-des-Vosges particulièrement ci équipe bi di CRD bu Saint-Dié-des-Vosges. mu joué fa 2 saisons à CFA2 bu waa CRD bu Saint-Dié-des-Vosges mais juillet 2009 ci la Kalidou Koulibaly delluwaatee fële sa FC Metz pour continuer formation bi nga xam ne moom la doon amal foofu te FC Metz. mais la saison suivante maanaam saison 2009-2010 ci la Kalidou Koulibaly ak naataangoom yi gagné coupe de Gambardella bi nga xam ne moins de 20 ans yi ñoo ko doon amal fële ci France ci jamono yooyu. waaye final boobu mi ngi doxoon seen diggante ak FC Sochaux mais ñi ngi ko jëlee woon ci en phase de tir au but. mën naa ne trophée boobu la njëkk a gagné ci carrière am mais aussi ci même année bi ci la Kalidou Koulibaly remporté championnat CFA2 équipe am bi di FC Metz. ci saison 2010-2011 ci la Kalidou Koulibaly intégré ci groupe professionnel bu FC Metz ci jàppandalu entraîneur am bi di Dominique Bizota. waaye Dominique Bizota boobu ci saison 2010-2011 boobu ci la ko FC Metz recruté pour mu nekk ménagéru FC Metz. et le 20 août 2010 ci la Kalidou Koulibaly wane boppam ci Ligue 2 bu France plus particulièrement ci seen match bu doxoon seen diggante ak Vannes FC. waaye match boobu mi ngi jeexee woon 1-0 pour Metz. mais le 15 avril 2011 ci la Kalidou Koulibaly marqué biitam bu njëkk ci carrière am en football professionnel. match boobu mi ngi doxoon seen diggante ak Clermont Foot tombeeloo nag 31e journée ci Ligue 2 bu France. 18 avril 2011 ci la Kalidou Koulibaly am premier contrat am professionnel ak clubam bi di FC Metz ci diire bi toll ci 3 ans. mais ci première saison bi mu joué ak FC Metz en tant que professionnel joué woon na fa 19 matchs ci Ligue 2 bu France maanaam en championnat ak 2 matchs yoo xam ne Coupe de la France. mais en juillet 2012 clubam bii di FC Metz dañ kaa relégué woon ci biir dëkkam. loolu moo waraloon Kalidou Koulibaly quitté France dem Belgique plus particulièrement ci club bu ñuy wax Genk pour rejoindre naataangoom bi di Steven Joseph Maurice bi nga xam ne ñoo nekk loo woon fële sa France plus particulièrement ci FC Metz. transfert bi nag mi ngi toll woon ci 1,5 million maanaam 1,5 million. waaye contrat bi mi ngi tolloon ci ñeenti at. et le 23 août 2012 ci la Kalidou Koulibaly njëkk a solee moyen Genk pour jouer en tant que joueur bu Genk. mën naa ne rencontre boobu Ligue Europa la woon mu doxoon seen diggante ak Lechern. premier but bi nga xam ne moom la Kalidou Koulibaly njëkk a marqué ak clubam bii di Genk mi ngi tombeeloo nag exactement le 23 décembre 2012
mais précisément le 19 mai 2014 si la Kalidou Koulibaly am accord ak club italien bii di Napoli si montant bi toll si 8 millions d'euros. mën naa ne qualité jeu bi Kalidou Koulibaly amoon ak expérience de jeu bi nga xam ne mi ngi ko doon wane ci terrain bi loolu mayoon na ko mu gagné confiance su Napoli ba mu nekkoon défenseur central bu FC Napoli. mais surtout polyvalence bi mu nekkoon ndax dafa capable woon jouer en offensif talent bi nekkoon ci moom ak professionnalisme bu nekkoon ci moom loolu taxoon na ba supporters yi Napoli daan ko bëggee daan ko safoo. mën naa ne loolu moo poussé woon Kalidou Koulibaly mu prolongé woon contrat woon jusqu'à 2023. mbëggeel ga nga xam ne supporters yi Napoli yi doon nañ ko wane jëmale ko ci Kalidou Koulibaly mën naa ne mbëggeel boobu yàggul. le 26 décembre 2018 ci la ko supporters yi Napoli yi doon ko yuuxaloo moom Kalidou Koulibaly yuuxu raciste ci seen rencontre bu doxoon seen diggante ak Inter Milan. ginnaaw loolu bi mu amee nag indi na polémique bu rëy foofee sa Italie. mais le 17 juin 2020 si la Kalidou Koulibaly ak ay ndaataangoom remporté Coupe d'Italie édition 2020. final boobu mi ngi doxoon seen diggante ak Juventus. mais plutôt le 16 juillet 2022 si la Kalidou Koulibaly am accord ak clubu anglais bi di Chelsea FC si montant bi tollu 38 millions d'euros. signé fa contrat bi tollu si 4 ans ak option boo xam ne une année supplémentaire. moo ngi amalee première maximum officiel ak Chelsea FC si première journée de la première ligue bu Angleterre. bit bi nga xam ne moom la njëkk a marqué ak Chelsea FC bi ngi tombeeloon exactement le 14 août 2022 contre Tottenham Hotspur. mais benn saison rek la fa amal. le 25 juin 2023 si la Kalidou Koulibaly am accord ak clubu saoudien bii di Al Hilal si montant bi toll si 24 millions d'euros. mu signé fa contrat bi toll si ñeenti at maanaam fii ba 2026. kon gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi di leen wax ngeen abonné et like vidéo bi na ngeen koy gën a like YouTube di gën a jàllale vidéo yi. kon gars yi let's go ba meneen vidéo. bu fekkee na am nga sa joueur wala sa rapport wala keneen ku mënti doon ko bëgg a xam ne bëgg ngaa xam wàllu histoire wala biographie bindal ma ko ci commentaire yi ñu defar la ko fii right now.